ak jàmm si xibaar yi digg bëccëg gi li gën a fas ñu dikkal leen ci nu mu gën a yàq. leen ak jàmm si xibaar yi digg bëccëg gi bokk na ci li si gën a fës taximaan jakartaay di fësal seenu ko mer di wax ne kat amuñ ay yoon yu baax soxla nañ kat ci nguur gi mu jàppale leen taxawal leen ci yoon yu baax pour kat ñu mën di ñoŋal dem ak dëkk. buñ ca daal di jógee danañ dem ci yenn borom dawalkatu sereet ñoom it di wax ne gisaguñ benn yoon ci seen bopp ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi di utal ay client pour mën di dem marché ba di ñëw fii ci Kaffrine. buñ ci jógee yenn jaaykat yi nga xamante ni ñoom dañuy jaay ñoom kat nee nañ marchandise bi dafa cher ba nga xamante ni mënuñoo def benn activité ndax seeraay li nga xamante ni moom moo di dund gi. buñ ca jógee dañuy fekk ñenn ñoom it ñi nga xamante ni jaay mi nga xamante moom la ñuy tuddee taaba ñoom tamit daanaka bu ñu demee sa marché ba lépp luñ ko yoroon rek day daal di jeex tàkk ndax kat li nga xamante ni moo di marché bi lépp dafa daal di cher. loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi nes it ñu dikkal leen ci faram fàcc ji. leen ak jàmm comme niñ leen ko waxee dañuy ñëw si faram fàcc gi taximan jakarta yi mer ba futtu di wanal seeni mer ndax kat ay yoon yu bon yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkuwante ka fii ca Kaffrine kon donc li nga xamante ni moom la ñuy ñaxtu dañ ciy boole ak suñu reportage seet gay jaari hôpital Atta waaw ñu ngi jànkuwante ay jafe-jafe yi waaw yu doy waa sax la day wax ndax amuñ yoon aussi tamit course yi danoon noonu waaw li ngay liggéey moom fañ la ko daanaka waaw di la wax ne xëyri tamit gars yi bàyyi ñu fii nii xëyri sonal nañu trop tamit surtout waaw commissariat gars yi sonal nañu oto bi va chaque jour fii te ñun defuñ dara waaw dañuy liggéey daan suñ doole pour yóbbu suñ kër yi jox suñ njaboot loolu rek moo ñu fi taaj waaw. bilaay ay chambre yàq nañ ci yoon bii nii tey yoon bii nii xeer yi nii ñu jóoral ñu xeer yi doon lu ñu gën a daal suñ sañoon daal ñu defal ñu ko tali waaw poussière bi sonal nañu suñ sañoon ñu defal ñu ko tali wala ñu tibbal ñu xeer yi sax ñun bàyyi ñu ko noonu waaw. maanaam mën naa ne mën nga jëndi chambre looy dem defaree di fay turu 500 ñeenti chambre di jar 2000 di chambre di jar 1500 nga war a fay téeméer ñu monter la mieux vaut nga dem jënd beneen chambre nga monter ko moo gën en plus tam même bu dul loolu tamit ama client yi am na yenn client yoo xam ne dañ lay jaay prek da nga leen di wax prix ñu wax la lu leen saf ba pare tontu la doo am tontu bu neex si ñoom te du dara lépp taxi la rek bëgg a am moo tax loolu noonu yëpp tamit ama mais tamit ñoom tamit moom war nañ ñu mën a jàppale tamit ñoom tamit benn côté bi quoi. mais lu ñu gën a raamaguñ ko ba léegi nii jusqu'à présent si depuis arrêt moom commencé ba léegi amul yoon bu baax du début à la fin nag ñun ñu ko xam ne ñoo gën a mujjee commencé taxi sax du fekkee ni doxul ndax gars yi commencé nañ fondement di tracé yoon bi nii mais yoon bi doxul en même temps dañuy tegal ay barrières yoo xam ne si yoon bi ba mu jur ay soog yoo xam ne kenn xamul daal yu mucc ayib te buñ sañoon daal ñu jindi barrage bi ñuy def nii si tool yoon bi balaa nawet di ko fekk fii te mën na jur leneen en même temps fi nekk nii si lieu bi nii ndox dina fi tuddee baana di jënd pour am dara ñoom it di yóbbu ca kër ga ñoom it nee nañ marché bi wax dëgg yàlla seer na seer goo xamante ni lépp loo xamante ni jënd nañ ko ci marché bi rek mu yóbbu ko ca kër ga buñ jaayee ba noppi dootuñ am dara loo xamante ni moom lañ yóbbu ca kër ga. daanaka rek parce que njaay mi daal mu ngi ni moom daanaka rek dañuy ci suturu rek waaye xamuñ ci dara bagage yëpp lañ yokk waaw yëpp a seer dañuy xëy ba jant bi sax doo gis sax ku ne la ñaata waaw amuñ si dara dañuy suturu rek bagage yi transport yi yëpp a seer xaal bu demee bañ di ko peese par kilo xam nga ne moom foofa bénéfice amatu fa ñu daan jaay par doom léegi ñu koy peese par kilo nga xam ne dara xamatu fa amuñ si dara dañuy suturu rek bañ a toog rek ñu ne liggéeyuñ dara sant yàlla bu baax rek macha allah. lan ngeen xaar si président bu bees bi nga xamante ni amagum na ay dige yoo xam ne digée na ko ci suñu réew. président bi wax na ne bu weer bi dee mu wàññi de ñu ngi koy xaar nag di ko déglu di ko teeru bu baax. ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu sareet yi nga xamante ni dañuy jël ay nit di yóbbu sa marché ba ñoom it wax nañ carrément kat li nga xamante ni moom lañ mer wax nañ wane nañ seen mer ba futtukat di wax ne kat ñoom gisuñ seen bopp ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu amal fii nii ci Kaffrine di pour mën cee am dara ñoom it danañ toog duñ gis client duñ gis dara
ñoom it nee nañ soxla nañ ay ndimbal bu baax a baax. dëkk bi moom débat bu neex débat bu naqari ndax da débat instant yi xawatee na événement baa ngi jublu si da nga am ndànk xaalis tuuti waaw débat moom doo gis client moom loolu maanaam débat moom client moom ñun dañ lay daw barke yàlla tafi transport bu seeru ngi nii débat nga gis client débat doo gis client débat da ngay wër bu tas doo koy am 2500 waaw te am ñu si bëri dañoo yaakaar ci kër moo tax billaay waaw ngi nii rek seran na yor di taaba amuñ liggéey billaay ñun sax am ñoo xamante ne fii am na ay entreprise ay UGC ñun ñëpp amuñ dara barke yàlla seran na yor bu ñu xëy am 1000 francs am 2000 joxe suñu yaay bu ñu ñëwee jënd xont mu jeex tàkk duñu am luñ denc waaw parce que ngi nii billaay lépp a seer waaw